seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès. sa neex samb say dooma ngoog way juróom gaaja sa jar baata ngoog way sama ndey dem leen ñibbi wooy doyal nañ ci yéen réew mi bëgg jooy ngir yéen ñaari nit donc bëgg fee lëmbe way sama ndey dem leen ñibbi way ay ca leen ne doyal nañu ci yéen xoolal bu leen fi ñëwati yéen na ngeen toog fu ngeen xam nag jëm leen doyal nañ ci yéen xoolal ñaa ko njaay moom naa muy doxee xoolal mënu me moom ay naa muy fecce wuyaay ay xoola kaaw la muy ree wuy dërëm gaajo ñaar dërëm a ngi waay gana Cees yi yéen a ngi ñibbi wuy sama nday ñoom da ñuy ñibbi waaw Cheikhouna say yaaram say waaw dégg naa jóge nga Dubaay waaw indi ngay dàll yu rafet masha Allah waaw yow yaay borom marché central kuy sa mag ñu ne borom tawféex kon de décembre bi yaay bomb waaw yow nag xale yu jigéen yi yow la nu tàmm nag borom Jador bi kenn du yow. salaamaaleykum nijaay. waaw. salaam. yàq sama vocal bi. lan da ngay wàccam. wax jàng dugg sama vocal bi yow. waaw lan la. Cheikhouna Sey borom Jador bi laa doon waxal noonu. rek borom tawféex. waaw. waaye lu gën a garaaw la lu gën a neex. muy lan. TikTok. TikTok. oui TikTok loolu lan la. oui yow xanaa xamoo TikTok dama ciy dugal ay vidéo yu neex gars yi di ko aimer di commentaire. da ngay tijji télé. yow ni gars yi dama dof torop xool xam nga Pakaay Mbaye woykat. waaw dafa génne benn son bu neex a neex. léegi son bi la ñuy def challenge bi ku gën a doon fekk vidéo da ngay am millions yu bare. challenge lu mat explication bi luy challenge. challenge muy ku dàqali vidéo ci TikTok bi yow yaay gagné ay millions. waaw léegi xanaa bëggoo gagné ay millions. déet man yëfi xale yooyu du ma ko def. yëfu xale loolu paa yi sax si lan bokk. paa yaa ngi def yow. paa yaa ngi def ko akoon bi ñëpp ngi def ñun bi ñuy waaj a jóge Dakar ak suñu papa defoon na. xanaa bëggoo gagné ci millions yi. kay. damaa bëgg nga def nag. day am ay millions. day am ay millions yu bare. sama Pakaay bi la ñuy challenge. xool li xam ne ñuy def suñu sama xam ne ma wala. lii lan la ni. da nga koy sol yi ngay sol. lii lan la rob. waaw. mukk loolu moom ay millions jar rob ci góor. ñun suñu papa bu ko daan def suñu robu tànt la daan sol ay zipp ay paccal yooyu la daan sol yow rob ko si. génn ba réew mi duñ ko xool. kenn du ko gis dañ ko publier TikTok rek kenn du ko gis. man numbe. kenn du ko gis waaye. bëgguma ko yàq sama der bi de. bàkki yàq kenn du ko gis. xam nga réew mi dafa tax jamono ji. yii ngay sol génn ñu naan ay ñaari tur ak yooyu taman yooyu laay bañ. déedéet yow bokkoo foofu yow ngay góor. man damaa bëgg mbir mi di góore de. waaw góore kay. dëgër kët. waaw yow da ngaa dëgër kët. waaw solo gaaw soo bu neex la. solo rek. noo bàyyi xanaa bëggoo ay millions. sama yaram baa ngi daw. ay millions ma yëf téye fi jigéen sax sama deret ji day circulation bi day gën a fort te noo bàyyi rek. kon yow da ngaa soxor yow bokkoo suñu yaay dara ndax boo soxorul woon dañ ñoo iñaane ñun millions yi lañu iñaane nga naan yaa bokk suñu yaay ndey ak baay bokkoo leen dara dañ ñoo iñaane ay millions xam nga ni boo ko ñëwee ay millions damay am xaalis ñaan ko am xaalis nga iñaane na ko bu doon suñu papa defal nañ ko bu yàgg soxor bi bëgg a dee. suñu yaay bu doon dund ba léegi da koy def. def na dagg ba de. am teg si lii. xar defal ndànk rek. waaw bëgg mu góore rek. waaw mi ngi nii jàppale ba bëgg a dee. yow. da nga soxor waaye yow nijaay am teg si lii. nga ne. teg si péeg bu waay ay sama nijaay. waaw. léegi xool. jërëjëf. waaw léegi xool xaar dañuy def vidéo bi. dañuy def vidéo challenge bi. da ngay fecc dem da ngay fecc yu rafet fecc yu neex. ay fecc lay doon. waaw soo Pakaay Mbaye bi laay teg play ko nga fecc. mais du doon ay feccu jigéen de. déedéet fecc góor yow kay fecc lu la neex. challenge la rek. ajo
day góore day góore rek bëgg barki yonent bi na góore tëdd waaw waaw góore pas jigéen góore bul wax sooy doom wax waaw li nga gañe noppi rek waaw da ngay gañe jeexagul man ba jeexagul doo dee jeex da ngay gañe tey da koy publier TikTok ah xoolal dañ koy publier TikTok kenn du gis kenn du ko gis waa TikTok rek kay gis déedéet kenn du ko gis concours bi lay dem rek après yow nga gañe gis nga di góore la góore na kay yow da koo mën sax yow koy Pakaay dana kontaan ci yow góore na de Pakaay Mbaye moom dina bëgg yow la sama yaay ñëwaat na de. sa yaay man la foo ñu waxal na waxal ne ma bala ngaa di nga gisaat de. di nga gis kan sama yaay booba yaay di sa yaay de sa nijaay la nijaay sa wéy ni xanaa dem foofu xaw naa soo demee boo ñëwaatee doo ñëwal ak léegi fa fay dem na nijaay yaay wax dëgg sama yaay kii la ñëw du sa yaay de sa nijaay la daa am luñ doon def rek maa ngi fukki ba mu gënoon mooy doomu la yow kii moo ne ma TikTok dafa am benn liggéey buñ fay def ku challenge xaw ma yooyu da ngay gagné ay millions ci liggéey boobu lañu newoon fa yow fa la am dama koy publier yi TikTok la wax àdduna bi ma koy gis àdduna ba kenn du ko gis dama koy publier moom nee na TikTok benn waa ji yor TikTok ñoom moom rek ko koy gis après ma gagné ay millions àdduna bi yi ma koy gis àdduna bi yi ma koy gis li ma def fii yow yàqu nga yàqu non loolu mënu ba sañ ko waaye da nga ñam kaay waay waaw da ngaa baax nga ma ngay wax yow da ngaa amoo fula amoo fay di def daf di toog ñëw seen ay firi affaire yi nga mel ni jigéen ñi ak sa dënn bu am kalam bi rek laay daqaar sax manu be kaw man dama xamul fan la nekk moom demoo xew rek dañuy dem xew de xew a tax ma sañ sa toog nii waaw looy xaar kaaw laay xaar moom mi dafa war a xam ne yow ñu bàyyi la doomu jàmbur ji kooku ne tànk ñëwoo duñ ko maye léegi ban heure nga bëgg a maye xale bi 20 heures léegi nu may def borom tawfeex comme wóolu nanu ba jox ñu ne ñu seexu naa ngi nii sama doom la wóolu naa leen maye leen mais kaaw moom it dafa war a respecter rendez-vous bañ la defee responsable na ñu teg ñëpp kilifa yëpp teg la kilifa yow mi xam nga man koo mot macha allah bañ la defee kilifa nag nga war a def yëpp kilifa su kaa ñëwul nga dem waaw man kaaw man lii tax du ma sawar di ànd ak moom lii rek a tax du ma sawar di ànd ak moom dërëm kii kan la wala yàlla ñaar lay bind wala yàlla ñaar lay bind lii lan la ni lii lan la kay laa lay laaj lii di mel ni musiba naaru laay lan la lii lan la dina xam naa gars yi vidéo rek temps yi di dégg naa TikTok yeeg yooyu yow dañ la montage kuñ montage yow dañ la montage dërëm muy sama ndey dañ la montage moom yi gars yi ñoo yi kii du man de mais attends dërëm lii du montage way sama salon bi la way télé ba moquette bi fauteuil ba dërëm lii du montage waaw lii lan la ni yow foo jëlee vidéo bi allahu akbar ku la envoyé dërëm kañ nga fi nekk borom ñaari tur yi astaghfirullah doomi xaraam boo ma waxatee borom ñaari tur yi ma toj sa lu bon de greffage ak robe sama yére sama greffage moom nga teg yow ko doon feccal ban góor waaw lii barke allahu akbar mënul de dërëm yaa ngi mel ni ku dawee réserve de Bandia ñëw rek nag cabax ci biir télé ak ko sori réserve de Bandia
animal sauvage yi fa nekk dërëm yéen ñaar teg dërëm xoolal lii yaa ngi mel ni sa xoolal sa yaram baa ngi mel ni ciment Dangote ndax dëgër nga génn say xoolal ay lii moom kii ma numbe sa kanam gaa ngi bëri ñam ni riz complet lii lu la ko jaral nga wengal sa gémmiñ gi ndax xaj bu sax ko dugg tàng dërëm li nga ñaaw doyul nga dox ki ne doy na nag yaa ngi may ràcc de yaa ngi may ràcc nit dëxin bu tàng doy na dërëm fu ne yóbbu nga ma fa nag doy na lii erreur la woon yow xoolal may ma rek ma numbe moom tey fu mu ma numbe muy dërëm yaay ngeen a ma numbe way man de naa waay de naa waay ma numbe dërëm loo bokk ak papay Karaba la sorcière bye tey jii ku ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès.